Bene, proprio un riservato. Ñing ko taw fi la ñew ni pour tek ko jox ter gi mo nek no la jaan baang ci digeenta xarante giri bi ngeen ni ak ñeeri ni mo mo do wiiri ni quoi ñu ma tax ci suuf dafa ñu jott ak ay pexe xama wiré han hein ñu ci bi kar gi
Batay ñu ngay top modou serpent digënde bi jàmm nek mo xat quoi légui ci ginnaw kër gi la nekk ñu diko toj ñu jëm am aération bu mëna gisé jàmm